maa ngi delloo ziar ci 1 minute bisu sëñ Babacar Sy bi laa bëgg nga wax ma ci ñaari baat. waaw bisu sëriñ Babacar Sy bi de alaaji fii nga ma fekk ma ko doon ziar. ndax li génn sa xalaat ci lu bari ci loo xamante ni nii bisu dem. soxna si sa loxo bi da nga koy wàcce waaw. allez-y. sama baay. di alxaaji Saidu Wele. daf ci daan waxtaan ak man. li ma bi sa maam xalifa di génn àdduna. mu ngi nu fekk ci gàmmu alaaji Amat Lamine Diène maak Serigne Cheikh Tidiane Sy. ma koy woyal muy firi gàmmu ga. maak ñoom Siise Jinge. ak ñoom góor gi Saadeer Ba. bi ñu demee ba suuf xaw sedd. Serigne Cheikh ni leen kat danay faf yeewi ko ndax sëñ Babacar ba ma ko fay bàyyi yaramam dafa xawoon a sutante lool. keroog bi ñu agsee fii ci kër gi. sama bàyyi Seydou ñoom boobu ñu ngi dëkk ci baraak yee. dañu agsi rek nee na mu dégg soxna Faat Ndiaye di yuuxu soxna Faat Ndiaye moo daan tegal sëñ Babacar Sy ndékki añ ak reer moom soxna Aminte Sy ak soxna Ayda Kan ñii. mu yéeg ci escalier bi rek mbéj soxna Faat Ndiaye ni ko lu tax ngay yuuxu yi sëñ Babacar ne mu ni ko sëñ Babacar dem na. allahu akbar. nee na bi mu ñëwee ba tiim Seydi Aboubacar fi mu tëdd. moo ko Serigne Cheikh ñàkk bi fendeegul nga xam ne bi mu fi jógee àdduna bi di yàggul. Serigne Cheikh gertu leen ñu ne lu ngeen di xiiñu ni bu fi kenn jooy baa nga fi dàqub gañ-gañ. kii liggéeyam mat na nun noo ci des. te ci lu jiitu ñoom ñuy ñëw. soxna asukan Serigne Mansour borom daara ji ak góor gu Omar Samb booba ñoom ñu ngi nekk foofu ak sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin léeg-léeg soxna asukan jigéen ñi ñëw ci sëñ Mansour ni ko léegi ngeen ñàkk bàyyi de boobu sëñ Babacar ci wàccaay pour dem. nee na keroog bi ñu demee ba xalaat nan dañ koy waaja léegi yëpp sama baay Seydou moo rooti ndox mi nu sangi sëñ Babacar Sy. sëñ Abdou génne ci armaal bi mbalaan yi ñu ko war a sàngeek yëpp seru dënk yaag seer bu doomu taal baag yëpp nii la ma ko nitilee ñuy seet nan la ñuy wute ay buum pour yeew cercueil bi pour wàcce ko ndax ci kaw taax mi la génne àdduna fa lañ ko sange it sama bàyyi Seydou nee na ni Serigne Cheikh kii diisul bàyyil nun mën nañ ko nguufaan wàcce waaye ne bi ñu ñëwee ba ci escalier bi néew bi siisu ñu ne ana sëñ Pape Malick dañ ko jëli mu ñëw jàpp ci jaat bi rek néew bi doodu continuer dem. allahu akbar. karo bu ñuul bii nga gis fii ci ëtt bi fii la ñu njëkk a teg sëñ Babacar Sy boobu julleeguñ ko ñuy di régler dernier réglage yi am na dóobaale gu nekkoon fii ci taatu dóobaale gi lañ teg Seydi Aboubacar ñu jullee ko fekk soxna asukan joxe xalaatam ni fii Seydi Aboubacar ko jëndoon moo joxe xalaat nu wéyal ko denc ko fii. booba Seydi Jamil moo ko Dakar. moom bàyyi ma ni ko woon toogal Dakar xaar ma nekk ma fa ba ma ñëw. kàddu googu tax na mu wuute dencu baayam te mooy taawam. yabal délégation ni ñoom sëñ Mansour ak sëñ Cheikh wuutu leen ma ak ñoom sëñ Muniru. keroog bi nu gasee pax nii ba noppi. Sëriñ Abdourahmane Gaye moo dugg ci biir. ak El Hadj Ousmane Kane ak El Hadj Seydou Wele ñoo nangu sëñ Babacar Sy fii ci bàmmeel bii. allahu akbar sama baay bu mosaan ak si foofu sax day yooyu jooy ni sama tànk bii moom mujj ci biir bàmmeelam keroog ba koy wàccee. ba ñu defaree ba noppi Serigne Mbaye Sarr di rakku sëñ Muniru moo doon denc soxna Safietou Sy bu sëñ Babacar Sy. tàppaatu zeng yi fi nekkoon ak baraak yi moom moo ko jëndoon ci pension daaj ko. Serigne Cheikh soxna asukan Serigne Mansour ñu ni kon du ñu bàyyi barab bi nii ana Alaaji Amat Sy Wele bàmmeelu Babacar Sy bi yow lañ ko dénk ba keroog nga koy fekki looloo waral sama bàyyi toog fii ba 2005 muy soog a génnaat. allahu akbar. kon loolu moo waral bu mu mësaan a ñëw fii fekk bàyyi sa papa mu toog fii. ci loolu moo waral loolu. est-ce que. mu nekk fii nag moom ak Seydi Aboubacar ba keroog bi muy bëgg a génn àdduna moom it. sëñ Babacar Sy ko feeñu.
man ñoo ngi ma woowee Dakar kër Sëriñ Mbay Saar ñi ma la doon tudd mu ni ma sa maam Xalifa daf ma feeñu bi ni ma mag ñi dañ maa soxla damay dem te diw ak diw ñoo may assisté talaata nag lay génn àdduna. loolu la góor gi wax. wallaahi al-azim mu ni lu saaxo mu ngi toog bu jàmm gën saar. lu amul seede baaxul. génne juróom benn fukki junni ni ma lii maa la ko jàppalee ndax bala maa dem dama lay takkal soxna. génnewaat juróom ñetti fukki junni yi lañ ma ko dëjale. samedi la ma mooy soxna talaata la génn àdduna. laa ilaaha illallah. loolu moom xam naa ko ci moom ci digganteem ak Seydou Aboubacar. nettali na ma it moo sama bàyyi Seydou ñu jóge ca kër ga di jëm si ci sëñ Babacar Si bi ñu ñëwee ba toll la kër góor gi xaalim bu tabalay xaadir yi di tëgg ñoom ci seen xel ñu naan waaye lii ak a neex mais dañu agsi ci sëñ Babacar rek mu tontu leen ci seen xel ni leen luy seen yoon ci xayma ak jàmbur ba ngeen di dem ba ca tabala ya tàllal leen seen loxo ma yeesal leen. Seydi Aboubacar Si borom bonekaare bi. allahu akbar. est-ce que. samaam Babacar Diop Njaxeer. sama baay dafa daje moom fii mu jël ca jooja jamono dërëm dara la jox ko tàllal ko ay loxo mu ñaanal ko. nee na mu ñëw fii ci Ndiassane ci kër maam Mariama Kunta. fekk sa maam Babacar Diop toog moog Seydi Aboubacar. sa maam Babacar Diop daal di sëñ Babacar xale bii nag ma ko ñaanal ndax fu ma fekk teral ma. sama papa nee na ci xelam ma naan man de bu ma amoon lu ko ëpp danaa ko jox góor mun ko doon télé dërëm la it na nga ko jox. laa ilaha illallah muhammad rasulullah. yàlla dogal it tey lii ngay def ci Seydi Aboubacar. sama baay làmmiñam ak sama nopp. soxna su Seydi Aboubacar denc sa maam moo yóbbu can la sa maam Babacar Diop Njaxeer ba soxna Ummu Xayri Sàll di yaayu Seydi Jëñ sa maam Babacar Diop la Seydi Aboubacar waxal mu jële ko Louga yóbbu ko Dakar moo tax sa maam am sa najaay Abdou Diop jël ko jox ko sama baay mu yar ko ca kër ga mu taawlu tudde ko sama baay. est-ce que mu niiru waaw muy Alaaji Amat Si kon nun ak yéen noo bokk ndey noo bokk. billaay dëgg la wallaahi wallaahi wallaahi. jëmm jii nag bi baayam di doogo denc way juróom bu jigéen tuddoon nañ ni Seydi Aboubacar dana ca juddu te dana doon xalifatulaay fil ard dana doon xalifa cheikh. te boobu juddoogul. boobu Seydi amagul. mais kon xanaa l'histoire se répète encore une fois parce que loolu doy Seydi Hadj Malick. moo dal baayam. waaw keroog bi maam Roqaye Ndiaye gisee sa maam Seydil Hadji Malick. booba aaday Ndar ku amul ñetti téeméeri dërëmi mburt doo fa denc soxna. sa maam Maodo dikk booba ñu ngi koy woowee njoolum Fuuta bi ndax dafa amoon kawar daan ko peñe di làkk tukulóor sa maam Maodo. maam Roqaye gis ko booba sa maam Maodo da daan ñëw ci kër Rosa Siidi ak Diyaana Siidi ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. ñoo jur soxna Roqaye Ndiaye mu jur Seydi Aboubacar keroog bi maam Roqaye ne tëll gis maam Alaaji Malick ca la wax ni kii ku ma ko may danaa séy moom ndax gis naa yàlla ci moom. maam Mor Masamba Jéeri Jeng moo këpp yalwaanu taalibe yi joxe canu maam Roqaye ak Alaaji Malick sa maam Maodo ni Alaaji Amadou Lamine ni tafsir Amadou Lamine njëgeen baro njëgeen pour na ko duggal xelwa mook Alaaji Malick Sarr bàyyi sëñ mu niw ba ñu duggee xelwa ci la ñu gis ni diggante fi yàlla def na ci njaboot gu barkeel gis nañ ca ñetteelu tofa boo xamante ni Babacar la tudd ceenu wur sa ngi jàpp ci jumbax bi dem na ba ci asamaani juróom-ñaar mu réer leen waaye nag dana doon xalifatulaay fil ard dana doon xalifa sax te moo lay wuutu sa gannaaw 1879 la lii am 1881 Alaaji Malick taawul Fat Si muy jigéen moo jur sama yaayu papa 1883 Sidi Ahmed juddu moom ba muy dem Salonique mu ngi jóge fii ci suñu kër gi fii keroog la mu wax moom Sidi Ahmed dafa tàggu baayam ndokkeel sëñ Babacar ni ko damay dem dootuma dellusi waaye sama baay bu génnee àdduna yow Babacar Si yaa fiy toog yaay doon xalifaam Sidi Ahmed lii la def dem ndax moo amoon na chance moom da daan gis yonent bi 24 heures sur 24 mooy magam moo nàmp jox ko ba bi ñuy dal Basim numéro ñoom ñaar ci Njaarnde sa maam Maodo doxantu na ci
daara ji ñëw ni El Hadj Malick Sarr ndax ñaar ñi ngay jàngal xam nga li mën ko kii Sidi Ahmed la kii Babacar la mën ko déedéet ndax xam nga li mën ko weesuma loolu ci ñoom mu ñu ko kii di Sidi Ahmed feesal na dell mais amul fu mu sotti Babacar nag feesal na mais am na fu mu sotti 1885 sa maam moo doon nekk ndomba sànjiri ndax ñetti sànjiri ñoo am ndomba sànjiri ñetti ndomba ñoo am ndomba naana ndomba àllar ak ndomba sànjiri jóob góor gi sànjiri jóob moom dëkk ba mooy borom dëkk bi foofa la sa maam Maodo doon liggéeye tey siir 99 asmaullahi husna yi ba mu àggee dimanche ci guddi yonent bi feeñu ko ni ko nga doon jëbb ci sa téere bi nangul nañu la ko yooru altine sa maam Maodo jot leetar ab télégramme mu liir muy maam Roqaye Njaay won ko ni ko am naa doom bu góor bis bi dellu si maam Mor Masamba Jéeri Jëng moo uf Seydi Aboubacar tudd ko ku Alaaji Malick Diouf ci rek maam Mor Masamba Jéeri moo la tudd maam Alaaji Malick Sarr moo ren di xarum tuddum Seydi Aboubacar nii sama baay daan naan xar ma xarum toddee la na bàyyi ma ko wax keroog ba ñu nee tëf ni Babacar maam Alaaji Malick Sarr waccax paaxa bi juux ni Alaaji Malick Babacar mi ni gisoon bii laam déet mu leen daal am Babacar a ngoog su ngeen dem ba ca nga xam di ngeen xam kuy Babacar wasalaamaaleykum wa rahmatulah. tabarakallahu man nag dernière question laay la dama la dégg ci biir waxtaan bi nga ni taawu Seydil Hadji Malick moo jur sa yaay papa. waaw soxna Fatou. kon maanaam sa papa surtout Seydil Hadji Malick la direct. parce que doomu Seydil Hadji Malick bu jigéen moo jur sa yaayu papa. sama yaayu papa moom la El Hadji Malick njëkk a gis ci sët. mu ngi judd 1900 maase ak El Hadji Mansour sëñ Babacar nii ci boppam bari na cimmikaay mag loo xamante ni moom la daan jëfandikoo maam Maguette Sarr moomu moo ko daan yor moom la njëkk a am ci sët te 1900 la judd maase ak El Hadji Mansour. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. wasalaamaaleykum.